asalaamaaleykum ñu ngi leen di nuyu di leen siyaar di siyaare mboolem képp koo xam yaa ngi topp sunu site bi di 94 Walf Sénégal seen analyse chronique yoo xam ne lañ koy defal saa su nekk ci réew mi ak bitim réew ñu ngi leen di jaajëfal di leen siyaar di siyaar nag sunu mbokki sénégalais yi nekk ci diaspora bi partout dans le monde réew yi fasantikoo yëpp fu Sénégal nekk rek nuyu nañ la siyaar nañ la dee leen partagé dee leen sem dee leen commentaire waa ahlu bi ñu ngi leen di nuyu Foras Foot voilà Tunkara da xam ngeen ko bu baax a baax image am moom kenn dootu ko présenté ci Sénégal Tunkara professeur ci plateau professeur ci am njàngale voilà Tunkara moo woon ak Tunkara mii Tunkara dañ ko bëddaloon wala Tunkara mañ xamoon moom la sénégalais yi nag dañ ko bàyyi woon xel bu baax a baax a baax maanaam daanaka ay émission kenn dawu ko tardé gars yi dañ ko daan jeex ci biir internet bi waaye léegi kenn soxlaatu ko kenn dootu ko topp parce que lan moo tax Tunkara dafa doon wax ay wax yu am solo voilà da doon wax loo xam ne peuple bi dañ ci doon gis seen bopp ñu ne kii kat mën naa am voilà danañu jooyal ndax moom comme mi ngi féete ci wàllu communication te jàng na professeur la xëy na dana jooyal sénégalais yëpp di ko topp di ko bàyyi xel di ko may nopp muy éviter ci plateau yooyu noonu bi mu nekk fële ci 2STV ba ci yàgg rek ñu ne voilà Tunkara dafa mel léegi mi ngi ci gouvernement Macky Sall léegi nag conseil Macky Sall la ñu ne waaw kay kon dina gën a yombati ndax Tunkara xam na lu bari ndax da doon diriger lii di ay plateau voilà di fi éviter ñi nga xam ne ni ay problème lañ am ci réew mi ak problème yeeg yooyu kan bu nekkee conseil dina gën a yomb ci ñun ñuy doxal voilà Macky Sall nekk ci dëkk bi di def lu ko neex ñu ne voilà xanaa Tunkara moom nekkul conseil voilà bu nekkee conseil lan moo téem wax Macky Sall suñuy problème voilà Macky Sall a ngi nii ñëw di ñu dóor di ñu xoqtal di ñu voilà léegi nag Sénégal yi daan ne kon kii da doon jaay boppam voilà bi nga xamee ne jaay na boppam ba am postu pare na ci li nga xam ne ni moo di sénégalais yi voilà léegi nag comme sénégalais yi jël seen matukaay mu metti lool nag mu tar lool voilà nga gis fii lu nekk amoon na fi ñu ne Tunkara conseil la manifestation yi fii ñii seen i bopp fëq voilà ñii seen i tànk damm ñuy dee ci ñu ne Tunkara ma daan wax sénégalais yi di leen jàppale ci seeni côté Tunkara moomu conseil la gis lii yëpp waxu ci dara léegi nag jamono di dem ba sénégalais yi jël seen matukaay jëlee fi Macky Sall léegi nag comme jëli nañ fi Macky Sall dañ fiy jëlee képp ku ànd ak Macky Sall waaye ñoom xamuñu loolu gëmuñu loolu gisuñu loolu parce que bu fekkee ay boroomi xam-xam lañ ay professeur lañ loolu war nañ koo jàngat bu baax a baax a baax ñun kat bi ñu ànd woon ak Macky Sall lan la sénégalais yi maree Macky Sall ban jëlee ko fi ba képp ko àndoon ak moom sax bëggatul laa gis loolu dañ cee waroon def am njàngat mu rëy waaye defuñu ko de maanaam ñu mel ni maanaam dañuy jëlale nee na nooy dañuy jege waat askan bi dañuy waxaat ak askan bi duñ leen déglu ndax askan bi sel moo woon ginnaaw ngeen baal ma danoo yeewu ba ne jar moo tax fi mu toll nii bu ngeen dee waxal leen seen bopp waaye waxulu leen askan bi te askan bi duñ leen déglu ndax kenn lu leen nax ñaari yoon loolu lañ wax kan Tunkara sénégalais yi nee nan kenn mënu leen a nax ñaari yoon la nga daan wax sénégalais yi di ko déglu muy dugg ci seen xol di dugg ci seen bopp lan jàppoon ne looloo amut moo tax nag maanaam bàyyeetuñ la xel ndax képp ku àndoon ak Macky Sall li fi daan am lépp sal booyee yëpp boobu yéen a ngi woon ci gouvernement bi mënoon ñoo jàppale féetoo ak ñun waaye defu leen ko kan nag comme jëlee nañ fi Macky Sall dañ leen fi jëlewaale comme xamu leen loolu noonu nag da ngeen ko xam incha allah rabbi ci kanam léegi voilà kon plateau yi ngay dirigé waat ak yeneen yi ci des yi la nga cay wax ak yooyu yëpp yow la concerné léegi nag gis nañ ngay wax ci ay voilà Bassirou Diomaye Faye voilà tubay jëm sol ngeen baal ma ci kàddu gi voilà da ko ëpp ak yu kenn xamut ba gars yi jëli Macky Sall ak Abdoulaye Wade ca jamono yi door a toog voilà nga xam ni kon gars yi moom lépp loo wax rek danañ la indil voilà ay firnde voilà nga xam ni maanaam fi mu ne Bassirou Diomaye Faye ak Ousmane Sonko saw yoon di ciy nekkut voilà sénégalais yi nee na la yu ñu la dara yow amul lenn loo leen mën a wax loolu nag sénégalais yee ko wax kan Tunkara demal nga toogi professeur nga demal nga continuer nga doon professeur waaye di wax ñuy gëm ak di ko di gëm loolu sénégalais yi moom yaakaar naa ni pare nañ ci waaw kon nag Tunkara ba nga xam ni sénégalais yi weddi nañ la Bassirou Gueye espace suuf maanaam suuf si sénégalais yi ñoo ko moom suuf yi ngeen jàpp di jënd rek xamoon nag gis nga yàlla kenn du moom xamoo maanaam yéen mbettal ngeen am fi mu toll maanaam fi mu toll ñàkk nguur gi maanaam fi mu toll comme ay gént ci yéen
fi nu yéen jàpp ngeen ba léegi ndax fi mu toll nii comme fi mu toll nii ba léegi yaay chef OFNAC ba léegi jàpp nga ne waaye sa waajee fi ne waaye bu leen fàtt ni seen waa ji jóge na fi nekku leen ciy gént de waa ji jóge na fi de mboolem espace fu ngeen mës a jënd suuf sénégalais yi moom xam nañ mboolem fu ngeen mës a jënd suuf rek te moomu leen ko rek lu dul jaay askan bi doole jël suuf soo sonoon rek maay directeur maay chef bu ma neexee am fii suuf non loolu gouvernement bu dëng ñoo koy def mais gouvernement buy jubal amul kii bokk na ci man bokkul ci man boo defee lu jubadi loo xam ne yow loolu du sa wàll du sa cër dañ lay teg ci yoon voilà kon nag waxantuma ak nag koo xam ne ni ca ancien régime bi la bokkoon voilà nekk naa njiital OFNAC rek lu ma neex def voilà parce que ci ay gént ngeen ne ba léegi ne jàpp ngeen ni seen waajee fi nekk ba léegi seen waajee jógee na fi de voilà ñeneen a fa nekk muy le président Bassirou Diomaye Faye ak Ousmane Sonko ñi nga xam dañoo nekkoon impôt domaine bu ngeen dee dëgër bopp ñoo leen gën a dëgër bopp fuuf ngeen bal ma noonu rek lañ ko mën a waxee ndax dégg naa ay nit yu dëgër bopp ngeen woon waaye tey daje ngeen ak ñu leen gën a dëgër bopp fuuf duñ baale ndax ñoom dañ leen a jox jiital leen ni leen Sénégal a ngi noonu kon ñoom dañuy defar voilà faaw tamit ñu dëgër bopp ndax liñ bëgg a def lépp dëgër bopp doo nga leen ci mën a génne waaye du masla te ñoom duñ masla kan suufu Sénégal gi ba ngeen jéem a xool nu ngeen def delloo ko parce que bu fekkoon dañ doon xool càmbar ci cadre liggéey li ngeen war a am yaakaar naa boo amee génn kër ñaari kër dafay daati doy parce que sa salaire loolu képp boo ko ci amee ak yeneen business yooyu def waaye jënd kër fii jënd kër fee dajale xaalisu Sénégal yi te daanaka mën naa ne du sa payoor loolu dafa yomb moo tax nag ñii xam nañ li ñuy def bu baax a baax a baax moo tax defarul voilà maa ngi njiitul OFNAC rek tax kenn du la audit dan lay audit de fépp foo am terrain sénégalais yi xam nañ ko te xam naa ne sénégalais yi moom dañuy taxaw pour jëlaat terrain boobu noonu delloowaat ko sénégalais yi nii mais yéen est-ce que xam ngeen ne maanaam yéen Sénégal dañ doon doxal tuuti rek maanaam da nga am say sët duñu am fuñ dëkk da nga am sa doom du am fa parce que espace yëpp da ngeen koo jëndoon yéen xàmmewu leen sax espace public foo xam public la war a doon nit ñi dem di fa noppalu ji ñu def ko ay jardin ñu fay doon mais yéen fu ngeen gis espace rek daaj fa building voilà jàpp ne maanaam seen yaay wala seen baay wala seen maam ñoo ko moom wala da ngeen koo doon ngeen baal ma waaye daal Bassirou Gueye ko mu mën a doon na ngeen xam ne ku fi jël alalu askan bi da ngeen ko delloo askan bi de ndax ñii looloo leen tax a jóg ñii loolu moo tax ñu doon rayante pour jot ci réew mi kon buñ ci jotee kay bul sonn parce que seen acte yi ak seen jéego yi ak nii ñuy doxalee loolu moo la war a xamal nit ñi amuñu ay caaxaan képp ku yor alalu askan bi da nga koy delloo ak koo mën a doon loolu amul sax ma dem ti wax parce que toll nañ ci moment boo xam jamono yoo xam gars yi ñoo leen dul may dara ndax ñi ci réseaux sociaux yi ñoo raw ngeen baal ma ay seko ngeen baal ma voilà ku ñu taf ba jàpp la ba 72 heures la loo yor da nga ko génne man maa la wax lii wala nga dem déclarer sa bopp parce que duñ la dul may dara lu ñu xam ci yow lu toll ni tarfatalaay na duñ la may dara parce que lu sénégalais yi bokk la bu fekkoon yéen tey sénégalais yi tey